lan moo la teree jëm kanam temps bi la 86 400 secondes moom la ñëpp di am comme yow 1440 minutes moom la ñëpp di am mënoo am lu ko ëpp da nga am wala da nga ñàkk yow ko si yaa nekk am nga 20 30 40 ans wala lu ko ëpp loolu du ci dara leen rek nga war a bàyyi xel mooy tey amaan nga 24 heures beneen bis bu bees ngir defar si live 24 heures pour tëb miiru ragal bi ci sa kanam 24 heures pour jaar ci biir tawu sikki sàkk bi ci sa kanam 24 heures ngir def sa bopp dëgg-dëgg jàmbaar tàmbaleel fi nga nekk jëfandikoo li nga am defal li nga mën jàppal bu baax avancé pour des si taxaw foofu nga nekk ba nga sa yoxo du la amal benn njariñ lépp a mën a nekk lu mënul nekk rek daa fekk joxo ko yittee ak temps bi mu laaj bul xalaat mu ko naan suba dinaa ko def ko tey gis nga boo arrêté xeex bi ba nga say loxo xamal bu baax ne heure bi moom xaaru la say xalaat mën na la fen waaye temps bi moom du xaar xoolal maire bi jaay caaf ci mbedd bi yoo ci këram 24 heures la am comme yow Pauline Moscou Sadio Mané Dip Doundou Guiss Ousmane Sonko ñoom ñëpp 24 heures lañu am comme yow jàmbaar yi ngay dégg ñu taxawal fii lu rëy ñoom ñëpp 24 heures la ñu am comme yow kenn amu ci lu ko ëpp waaye yow amoo temps mosul nekk sa problème defal li nga war a def ko léegi billaahi kon doo ko réccu lu ëpp ci li ñuy réccu nekkul lu ñu def ba noppi waaye li nu waroon a def di ko waaj ba mu jàll lay doon gis nga mbir yu bëri mën nga ko am amaat ko mbëggeel mën na ñëw dem ñëwaat xaalis mën nga ko ñàkk liggéeyaat ko te it mbir yu bëri mën nga ko jënd mën nga ko jaay waaye am na benn mbir bu kenn mënul dabuwaat mooy temps bi nga xas a ñàkk xoolal fi nga toll waroon na nga kenn dog sa yoon ñi am ndam du ñu bàyyi ndi ko mukk boo jàllee benn montagne xoolal beneen bu gën a njool bis boo paree pour bàyyi xalaatal ñiy wax doo dem fa sori soo naree bàyyi fàttaliku lu tax nga jugoon bu jafe-jafe yi tax mukk nga nar a bàyyi xamal ne métit yi du luy woy dafay am fu mu yam jàmbaar yi nag du ñu dee mukk bu dee nag nekk goo ki nga bëgg a doon wàññil wax ji te gën a liggéey bu baax demal nga beru tëjal say buntu bul bàyyi sax say fenêtre fàttali sax na am nga téléphone nekkal ci sa bopp laa wax pas ci kenn soxla woon nit ñi di la bàyyi xel li nga war a gën a soxla mooy nga gën a doon jàmbaar liggéey ci sa bopp xëy na li gën mi ngi ci kanam waaye it li yées mi ngi ñëw lépp mi ngi aju ci li ngay def lépp mi ngi aju ci li nga pare def tegal bakkan bul yàq sa benn seconde ci di nekk di jooy ci li weesu loolu mënu ci dara lu dul gën a yàq sa temps bi nga xas ñàkk fexeel ba chaque minute ci yi ñëw nga dabu ci lépp ci li weesu lii rek nga mën a def ngir mën a jëm kanam bañ a woy di réccu bul dox mu ko dawal comme da nga nekk di dimbali ci sa yaay wala sa doom ndax noonu la demee sa bopp ngay dimbali dawal comme dee dafa nekk di la dàq ndax noonu la demee dee mi ngi ñëw dawal comme waa àdd bi yëpp du ñoo taxaw di la xaar nekkal ko am patience amul ak ndégandiku tey nag amaan nga 24 heures sama laaj mooy lan nga pare pour def aujourd'hui lan nga pare pour def tey jii